ñu dellu si ak yéen ci ñetteelu pàcc bi ànd ceeg Abdoul Aziz Ndiaye dina yeggale li nga xam ne moo di wàllu relation ak li nga xam ne moom moo di wàllu social waaye dina leen dilkal ci li nga xam ne mooy kaddu yu mujj dénk ki nga xam ne moo di Baye Naar di premier xalifa Mame El Hadji Socé Ndiaye. parce que ci biir jëf ju baax ci la ngistal nekk ci la jëf ju yàlla gërëmut tamit di am waaye jëf moom boo ko jëfee rek te yàlla tax di nga xam ne yàlla mën na fay waaye boo ko jëfee te nit ñee tax di nga ci perte nit ñi waaye di nga ci perte yàlla kon nag Mame Socé moom loolu nga laajte noonu muy ci wàllu lim doon defal nit ñi ci wàllu social ci sarax yi ak dëj yi fii la tàmbali. lii sabab gàmmu gi yàlla xam na ne sax mbooleem kilifa yi fi mas a jaar commencé ko ci sama wàjjur nga xam ne moo njëkk a nekk premier xalifa El Hadji Socé njaboot gi toog nañ ne ko kat dañoo bëggoon bisu gàmmu bi gis nañ ne dañ koo war a toxal yóbbu ko ci beneen date sama wàjjuru El Hadji Naar ne leen d'accord naa ci waaye ci condition mooy kenn ku ci ne na tabax dëkkuwaay bu mën a dalal ay nit ndax xam nga ne yow mii tey pour nga ñëw fii tu as tout fait tu es sacrifié pour nga mën fee ñëw am nga yu bari xëy na yu ëpp njariñ yoo wacc rien que pour ñëw fii xam nga kon loolu nag lan moo ko waral mooy bis bi ndax bisu Tiwaawan ba it ñun ñëpp foofu lañu àndandoor bokk yaakaar te Mame Socé lim ci jublu woon rek mooy xëy ñu gàmm bu ñu xëyee ñëpp libre dem Tiwaawan ndax loolu la ci jublu woon loolu nag dëkkuwaay yi fi ne moo ko mayee gutoon waaye fii ñu toll nii defe naa buñ ci yokkaatee ay at yu néew loolu danañ ko man ndax man mii rek lu mu néew jël naa bus boo xam ne c'est au-delà de 45 places booleeg samay ñaari oto booleeg presque lu tolloog 4 oto ci ay bagages alors que te loolu yëgali wuma ko ñi nga xam ne rek ñoom vraiment mënuñu def lu dul lu ñu nekk ca ñoom ñoo ñëw léegi imagineel bu ma ko yëgle woon du ma leen mën na am sax du ma leen mën a yor ni mu ware du ma leen mën a traité dëgg ni ñu war a traité gan kon xam nga loolu dafa nekkaat beneen cas donc côté boobu dafa bokk ci li tax gàmmu gi changement bi xaw a jafe alors bi Mame Socé nag di dund pour wax la ne jëf yu baax yooyu taxut nit ñi ñëw fi nit ñi daf di ne ku leen yëg te jariñ leen te woo leen ci yàlla ñu wuy si la te nag li gën a am solo te moom mu xamaloon ko boppam ndax dañ ne nit it xam ba xam daj xam sa bopp moom da cee gën lu dul loolu te moom xamoon na boppam ba fii képp ku bokk Jolof mbaa nga dëkk Jolof boo ne sama sëriñ mu ne sama mbokk boo ne sama sëriñ mu ne sama mbokk ndax mbokk gee jiitu te Jolof nawle la xam ak mbokk teel leen a nangul loolu waaye nag kenn ku ci ne njariñ lam la amaloon ci wàllu baati njariñ lam la amaloon ci wàllu social njariñ lam la amaloon ci boo xewlee mu déplacé jëmmam ak jëmmi doomam jëmmi njabootam jëmmi ay taalibeem def carburant def essence ñëw dara jaal la ba kilifa goo fa mën a indi muy politique wala muy diine di nga gis ne yow kat am nga kilifa gu la gunge loola nag dafa jur ay sympathie te ndax nag yonent bi loolu la njëkkee daxwa boobu ndax udu ila sabili rabbika bil hikmati wa mawizatin azanatin wa jaadilhum billati hiya ahsan maanaam wooteel nit ñi ci sagesse muy xam-xam boo xam ne ci xel lay tegu waaye woo leen ci wax ju rafet bu ñu bañee nag boo demee ba werante des ci seetal la gën a rafet nga werante ci ak ñoom la ñaaw sax bu ci werante ak ñoom waaye yónnante bi boo seetee Seydi Hadji Malick mu ngi koy wax di wax ne yónnante bi musuta dañ di fekki yéefar yi ca seen jataayu marché yañ daan daje rek
sàcc ndànk dugal fa daawa ba balee nag seen xel daal di dem waaw lam yasal yax foo mawaasimahum yarju minallaahi xaw nan xayra muntazim maanaam musuta dañ di taxaw ca seen jataay yi daje yooyu ñu daan def muy marché hebdomadaire wala yu demee noonu waaye nag bu fa ñëwee ak lam leen di wax yëpp yaakaar ci yàlla nag mu dimbale ko ñooñu gindeeku mën a wuy si wooteem bi moom it moo tax mag moo bëgg a natt ak dëppoom ak yàlla da nga koy nattee ci doxinu yónnent bi bu doxee ne yónnent bi doon doxee mu ngeeg cër ba waaye bu wàccee ne yónnent bi doon doxee yorut cër ba loolu rek mooy màndaxe mi ndax yàlla kenn gisu ko waaye doxaliinam ñu ngi koy gis ndax li mu man di ko def te ñun munuñ ko moo ñuy wan ne mu ngi fi kon nit képp ku tënku ci yoonu yàlla noonu la war a doxee loolu nag da daan def benn sympathie ci digganteem ak nit ñi ndax nit it ka ko yëg nit it ka ko bëgg nit it ka ko jëmmal da daan def moom bi muy dund fii gàmmu doxoo ba boobu mën ngaa wax ne ñetti néeg ba ñeent a fi nekk ci mujj gi sax néeg ba ko juróomeel muy néegu alaaji Abdul Aziz bi ñu fi defaroon sëñ maama moomu moo ànd ak njaboot gi indi leen ñu defar ko fii ba maam Abdou jamono yi mu ñëw fii keroog doxoo ba néeg boobu la ko maam soose présenté ne ko néeg bii kat waa kër Cheikh Ahmad Bamba ñoo la ko fi defal jataay boobu duma ko fàtte ndax keroog alaaji Abdou bi ma ñëwee ñu may présenté ma di ko nuyu te boobu mën naa wax ne maa ngi ci ay fukki at ak ñaar ak yu topp caatu maam soose bi mu tuddee Seydi Hadji Malick moom it mu ngi ci maa ko xaw a ameel tuuti mu ngi woon ci at yooyu mu téye sama loxo téye ci loxo Baye Maodo teg ci loxo alaaji Abdou ne ko kii la sama taaw bi tuddee la kii nag moom laa tuddee sa wàjjur ñaanalal ma seen diggante keroog maam Abdou dafa yëkkati ñaar téeméer teg sama loxo yëkkati ñaar téeméer teg ci loxo Baye Maodo daal di ne ma nag turandoo ma ne ko naam mu ne ma kii mooy sunu baay nañ topp ci gannaaw loola duma ko fàtte loolu moom lu am la fii la amee ci ëtt bii di doxoo ba buñ daan gàmmu nag booba boo jógee waan kër Pap Alaaji Ousmane moomu di chef de village bi tey jëm si ci kër gii nga xam ne mooy kër xalifa bi tey Baye Waly dëkke ko mën nga fee def fanweeri minute ndax mbooloo ndax doomu aadama waaw pour nga jàll déedéet mën nga fi def fanweeri minute àll bi foo xool nit ñëpp baas nañ koo ki sareet ñiy def mbaar def seeni morso noonu rek nga daan gis pënd bi fee del kenn du xam foo jëm kenn ku ci ne boo soxlaa góor gi moom jógee ci fii ma la wax nii mën ngaa risquer 30 minutes pour yëgsi ndax boo xuusee jàllantu di def nii di def nii ba yëgsi ci buntu ba it pour nga dugg du yomb te loolu yëpp nag bu desaan semaine duutoo ko gis bëtam gëmm moom tëdd nii nelaw moom ñun daawuñ remarqué ci lu mu ko def mën na toog nag nelaw taxaw toog nii di wirdo ba si yàgg mu nelaw ci minute yu néew te nelaw yooyu lu mu ko def booy def infraction rek mu nga gis mu yuuxu la ne la loo def loolu kon kooka ay nelawam soriwutoon donc doxoo ba noonu la bindoo woon ci wàllu gàmm da daan fees dell bi mu demee nag ba yàlla moom ko moom laata mu fi jógee woon suñu wàjjur xamal ko ne bu yàlla dogalee juróom-ñaari at boo ragalee da nga wàññeekuwaat fa nga dëkkoon ndax kenn du la fi fekk si loolu la mujj a waxante ak xalifaam ba di alaaji naar ne ko nag wéradi gii ñuy defe ne wéradi la du wéradi dama nekk ci yoonu dellu sama borom moo tax ma woo la nga ñëw danañ ma yóbbu it hôpital waaye bu ci bokk kon ña ko yóbbu hôpital sax mën ngaa wax ne yàlla moo ko jaarale ci ñoom pour ñu mën ko yóbbu ndax loola it dafa am résultat bu am solo bu ci am Abdou
moo di clinique Soxna Fatma gañ ko yóbbu woon te Alaaji Abdou wax ne ko man mii sama yaram bu ma sonnee ñaare fi laay noppaloo clinique Soxna Fatma moom ba léegi laaluñ ko consulté wuñ ko waaw te keroog ba yàlla defee mu tëdd fa soxna Safiyatu bu Sëriñ Maodo si di taawu Alaaji Abdou mën naa wax ne bëri na lu fa doon rogalaat ci wàllu ñam moom moo ko daan indi foofa da daan fees del kenn laalu ko ba mu fa defee 3 ba 4 fan ca la dogal ba daal di yegsi mu noppalu ñu andi ko doxoo ba waxoon na loolu sama papa mu nekk nag juróom-ñaari at yi ñëpp danañ wane ginnaaw waaye toogal bis bu ma tëddee juróom-ñaari at mu ne mu ne ko ku demoon di nga dellu si noonu la ko yàlla defee 2003 la fekk mu am juróom-ñaareelu atam ndax mu ngi gaañu 2014 waaye defe naa ne à partir de 2003 ci la lépp jóg ci la Habib Sy mii njëkk a ñëw taxaw fii ci sama wàjjuru góor jaayanteeg moom wax ko ne ko jënd gii ngay jënd ndox benn junni ak juróomi téeméer par bés warta am ndax ñun ajuwuñ ci mairie Linguère waaye mairie Dooji lañ aju waaye liñ naan xol yi moom dafa mel ni ñun Linguère la ne ba tax na bëri na lu ñuy jooytu ñun Linguère lañ defe ne sax fa lañ ko war a jooytoo te affaire administration c'est très bien organisé boo jaarut yoon ba nga war a jaar mën na am la ngay wut mën na xaw a jafe Habib nag ci mbokk gu mu amoon ak Alaaji Socé sympathie bu mu amoon ak moom relation paternelle maternelle bu mu amoon ak moom ci daan ko tontul sax ay lettres tubaabam loola moo dellu si ci moom mu gis yërmande ci suñu wàjjur ak coono bi ndax boobu it mënu ko woon te boobu dëkk bi yëpp ci benn ndox yooyu la ñuy sangu ci la ñuy naan ci la ñuy defee lépp bu jeex beneen ñëw ci koo xam ne dépense jafe na la loolu du yomb